iblis kaana minal jinn bokk ci tibb malaaka yi mais jinne la woon mais yàlla ko mayoon pouvoir mu mën a ànd ak malaaka ya fu nekk julli na fa fu nekk sujjóot na fa fu nekk dem na fa moom iblis yàlla may ko pouvoir waaye bi ko yàlla ne sujjóotalal kii rek aadama rek mu gis boppam ni man ma sujjóotal ko xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin yàlla xanaa nga juum xalaqtanaa min naar yow yaa ngi ma bind ci safara ma leer nañ wa xalaqtahu min tiin nga bind ko ci ban mu ñuul kukk man maa ko ëpp pouvoir man maa ngi moom dafa ñuul kukk man maa ngi xees pecc gis nga ko ñu la ko xees yàgg na de pour moom du leer naa ñi kii ñuul kooku mu ko si moom loolu la gis yàlla na ko ah bon kon dégradé naa la bi su feeñ pouvoiru ànd ak malaaka yi mu pare nga ci detteel naa la te sax doomal sax bàyyi ci kaw léegi dama la wàcce ci kaw suuf amatoo accès ci kaw su ko defee yow dama lakk xam nga suñ ne safara suñ ne iblis ñu ngi ko bind ci safara ba noppi ñu ne après daf na dugg safara daf lay da ngay intuitif dafay jaaxal safara bu dugg ci safara lan la koy wàññi dafa mel ni du ko wàññi dara mais nag dañu ëppante doole gis nga safara si nga xam ne moo nar a lakk iblis da dul bokk matière première bokkul ak safara bi nga xam ne moom lañ xam nar na koo yëg koo xam ne mooy gën a métti ni doomu aadama di yëg safara ba ndax am na bakkan am na ruux te dañ ko defar safara boo xam ne fi mu nekk nii dañ ko dugg bi safara ndax dañ ko dugal que iblis bi ñu bindoon mu nekk safara wala ndax dañ koy def beneen métier boo xam ne dafa am yëguwaay kooku mbirum yàlla waaye en tout cas safara la ñu dëj mu ne ko yow voilà iblis ne ko est-ce que mën nga ma may leen man d'accord naa nga la ko ma def moom daal di mu ne man d'accord naa nga la ko ma def mais maa ngi lay ñaan de ñaari affaire mu ne ko mu ne ko léegi bu ma reyee ko parce que safara bi nga fa dugal bu ma fa wéet dinaa may ma rek bu ma reyee ko bu ma rey yàlla na ko déet ñàkk rek moom amut mu kay naa la rey wax ma la wax na ban heure laa la rey waaye di nga dee nit ñëpp di dee moom dafa bëggoon roxla fu benn affaire pour mu continuer dundam sans mu bokk ci ñuy dee yàlla na ko di nga dee nag non seulement di nga dee waaye di nga dugg safara ñu lakkaat mu ne ko kon léegi maa ngi lay xamal leen di ñàkki teggin yàlla mu ne yàlla comme que yaa may nar a yóbbu safara la aqudanna lahum siratakal mustaqim summa la ughwiyannahum ajmain illa ibadakal mukhlasin mu ne ko gis nga yoon wi nga xamee ni fa la sa gaañu war a aw ba war a mën a dugg àjjana fa laay frenk laay ci digg summa la ughwiyannahum ajmain ñëpp ma beewloo leen xër ñi ci jigéen xër ñi ci sàng xër ñi ci rey leen xër ci ba nga xam ne su ma ñëwee bay dugg safara groupe fay dugg c'est-à-dire bon yàlla subhanahu wa taala ni inna sheytaana aduwwun lakum fattaxisuuhu aduwwan yéen nit seytaane seen noonu la de jàppe leen ko noonu ku ci dof la dina dugal safara alquran inna sheytaana aduwwun lakum seytaane seen noonu la de fattaxisuuhu aduwwan jàppe leen seen noonu lu mu leen digal bañ leen lu mu leen tere def leen loolu la yàlla wax ba noppi nag ni ko inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan
ñi nga xam ne man maa leen def na defar den mënoo ci ñoom dara yii iblis jaar na fa yàlla subhanahu wa taala mi ngoog su ko defee rëy baaxul moo gaañ iblis imagine su defoon ni maam Adama def mooy tane oh li may wax ni yëpp ensto maa ngi fàtte mi ngoog léegi nag mun leen uskun anta wa zawjukal janna dugg leen àjjana wa kulaa minhaa ragadan lekk leen ba seen xol sedd haysu shi'tumaa fu leen ci neex waaye wala taqrabaa haadihi shajara bu leen mës a jege garab gi fa takkoon naa fa kon de takkoon naa di ngeen nekk yéen ñaar mina zaalimiin bokk ci ma tooñ te dinaa leen wax kon suma naqar daal dem iblis ci ñoom la commencé gis nga biñ paree ci congrès ba rek mu dégg gaañaa nga àjjana rek maam Adama moom Awa te moom amoon na accès parce que foofu rek am boobu du ñëwaguñ àddina ci la gaawantu dem àjjana fekk Adama ak Awa te mu dee de moom loolu la waxoon fekk fa maam Adama ak maam Hawa fekk leen àjjana lu xew fa azallahuma sheytaanu anha mu fekk bañ tarxiis fa azallahuma asheytaan yi fekk bañ tarxiis loolu la yàlla bañoon ñu def ko da yàlla bëggoon ñu bañ ñu bàyyi yàlla def na noonu bu leen laal garab gi xool fi leen seytaane aw seytaan ni leen waaye yéen est-ce que xam ngeen li tax yàlla ni bu leen laal garab gi ñu ko déedéet mu ne xam ngeen garab gi tudd ñu ko déedéet mu ne sajaratul xuldi wa mulkin laa yablaa sajaratul xuldi wa mulkin laa yablaa garab bi mu ngi tudd garabu béel la ko olof di wax mooy continuité bu amul àpp plus l'infini continuité bu amul àpp mu ne ko gis nga garab gi su ngeen fexee ba ni ko cap yàlla dootu la mën dara kenn mënatu leen génne àjjana kenn mënatu leen fi génne seen xul di garab gi su ngeen ko lekkee kenn mënatu leen génne àjjana yàlla daf leen ko génne àjjana moo tax mu wax leen bu leen ko laal waaye su ngeen ko lekkee kenn du ci génnati te des na de ba mulkin laa yëpp laal te soo ko lekkee nguur la boo xam ni dootoo folleekooti yàlla dafa bëgg seen nguur gi folleeko moo tax mu ne bu leen ko lekk waaye su ngeen ko lekkee rek yàlla dootu leen mën a génneti te du ngeen jógati ci nguur foofu doomu aadama comme que bakkan la ak buggu nguur ñu ne seetaan mën a dëgg rek lekk yàlla subhanahu wa taala ni fa akala minha ñu lekk kooku feneen la non dama ne kooku feneen la ci alxuraan nee na fa akala minha ñu lekk garab la foofu sénégalais den naan yaa xawaa moom moo lekk mais maam Adama lekk moo waral ñuy gis rek mais su fekkoon maam xawaa lekkul woon kon problème du am mais moom rek lekk waaye kooku waxtaanu mbedd la alxuraan def ne fa akala minha ñoom ñaar ñu lekk daf ko tëgg dugal ñaar musanna fa akala ñoom ñaar ñëpp lekk nañ minha ci garab ñoom ñaar fa axrajahuma mimma kaana fii rek yàlla génne leen jeex na dafay wax ne ku yàlla àndalu ku yàlla téye njàmbaram di la seet rek sa bakkan rek ak xalaat rek dem nga sànq mi ngoog yàlla ci la leen génne nag fa axrajahuma mimma kaana fii yàlla ne xam nga lu ma leen wax yonent bi lay waxal de mu ne ko mu ne ko waxul naa dama ne leen ihbitu wàcc leen dégradé naa leen
ba'dukum li ba'din adu dem leen nekk neen noonu dem nañ ci xeex ba xuloo ba fii jàmm ngeen fi naroon am su fekkee ñeen rek la jàmm di ngeen fi am mais comme que da ngeen dëgër bopp nag ndax fii amul ay jur ay doom yu dul jeex mais nag fa nar a jëm da ngeen fay nar a juranti dem leen fa nekk su ko defee nag seen doom yi seen sët yi ci histoire ngeen di def waaw mu ne ko mi ngo ba'dukum ñenn ñi li baal ci des adoon ay noonu la ñuy doon walakum fil ardi mustaqar walakum fil ardi mustaqar mu ni def naa suuf muy seen daluwaay muy seen kër suuf la loolu suuf àjjana waaye nag wa mataa'un ilaa hiin di ngeen am lu ngeen dund dafa benn jëmmi jamono ma rayaat leen indiwaat leen su ngeen defee lu baax ngeen duggaat àjjana test bii li yàlla woon doomu aadama teel koo woon ni ko soo toppee sa bakkan rek déglu seytaane si guute la la soo buggee nguur rek te gëmmu ci problème la leen ku toog du bëgg a wàcc suñ ne la soo defee nangam doo wàcc daf la koy jaral doon tere nit lay doon nguur yàgg naa indi problème seytaane yàgg naa yàqal mi ngo yàlla nag lii la wax mu ni ba loolu amee fa talaqa aadamu min rabbihi kalimaatin yàlla sànni ko ay kàddu yàlla waxanteeg moom ni ko aadama ni ko xam lu ko ak sa man xamoon naa ni mënoo mucc ci seytaane ne woon naa leen seytaane seen noonu la su ngeen ko moytul mu gaañ leen man seytaan naa gaañ na man moo wax seytaane wax nga topp seytaane bàyyi sama kàddu ndeysaan fataaba alay aadama tuub ne ko jéggu tuub aadama tuub innahu huwa tawwaabu rahim ndax moom yàlla ku tuub mu baal te daf bëri yërmande fii suñ mbokki chrétiens yi dañ ciy juum ñoom li nga xam ne moom lañ gëm mooy ñun ñi nga xam ñu ngi def bàkkaar ñëpp nañ ko mere maam Aadama ndax bàkkaar ba mu defoon ba yàlla mere ko moo ñu topp bàkkaar ba mu defoon ba yàlla mere ko moo ñu topp ñoom loolu lañ mu ne moo tax lii lépp Aadama su fekkoon déggoon na ndigalu yàlla ba léegi ñu nga àjj waaye alxuraan daf def fa taaba alay tuub nañ yàlla nangu leen seen tuub xoolatuñ bàkkaar ba jeex na ku defati bàkkaar yaa ko sa bopp waaye bàkkaaru Aadama toppul kenn fa taaba alay ba nag ne innahu huwa tawwaabu rahim xam leen ni yàlla mii yërmandeem ak tuubam ubbu ko loo def ci bàkkaar bi comme mën a doon su tuubee rek ma baal ko jeex na qul naa yàlla subhanahu wa taala nee na qul naa dama ni ihbitu minha jamian su ma nee Aadama xam nga Aadama singulier kenn la kon def naa ko ihbit wàccal waaye bu koy wax wàccal ñaar lañ moo ko jox soxnaam moo ne ni ñoom ñaar la wax wàcc ihbitu nañ wàcc ñoom ñaar loolu lañ tuddee duel ñaar waaye nag yàlla subhanahu wa taala ñoo jëfandikoo jam pluriel ñu wàcc leen te maam Adama rek la ak maam Hawa mu ni wàcc leen dem ci kaw suuf lim ci jublu mooy Adama ak ñi nar a am ci ay doom ak ñi nar a am ci ay sët yëpp fii la ñuy soppandikoo seen place mooy suuf mooy suuf fi mu nekk noonu amatul Adama ak awaloon yéen naa leen ku si jut naa la yóbbu àjjana déedéet yéen ñëpp suuf si
dafay confirmer ni ñi ñëpp fii mooy place liggéeyukaay su ko defee yàlla subhanahu wa taala ni wàcc leen xaar ma ci kaw suuf wàcc leen xaar ma fa imma ya'tinakum minni hudan amul werante ni ya'tinakum dina wóor na ni dañu ci yéen minni hudan ab ndaw yéen nit ñëpp préparé leen kenn ku nekk dinaa yónni ci yow benn ndaw benn yonent boo xam ne moo la nar a wax li ma bëgg ak li ma bañ mu ni Aadama ak Xawaa di ngeen nar a bëri ci kaw suuf mais seetaanuma leen li nga xam ne moom laa bëgg ba waxoon leen ko ak li ma bañ noonu laa leen fay fekkee waxee leen ko waaye nag du man maay nekk du man maay direct mais damay yónni ay yonent yoo xam ne ñoo leen di wax li ma bëgg ak li ma bañ fa imma ya'tiyannakum minnii hudan mu ne fa man tabi'a hudaaya kun nangoo topp suma njub te mooy yonent bi ma yónnee ak téeréem falaa xawfun alayhim wa laa hum yahzanuun duñ jàq duñ tiit ñooñu la seen xel daal ku ma yónni ci moom yonent bi ñëw wax nga dégg yonent bi appliqué loolu bul tiit bul jàq sooy dee na nga sa xel dal xam ne sa ñëw àjjana ngeen mi ngo waaye wallazina kafaru bi ayatina wallazina kafaru kasabu bi ayatina waaye ñi nga xam ne dañoo weddi bañ ulaa'ika ashaabu naar hum fiihaa xaalidoon ñoo ñoo war a dugg safara te duñ fa génnati ñoo ñoo war a dugg safara te duñ fa génnati ñooñu ku yonent ñëw digal la nga def mu tere la nga bàyyi nga sax ci ba dee àjjana nga jëm ku yonent ñëw digal la nga bañ defoo nangoo wa def soo dee safara nga jëm te foo dugg doo fa génnati loolu liñ ciy jàngat mooy yàlla subhanahu wa taala wax na moo tax maandute moo tax ab yonent su ko yónnee mu dox message am lu jiitu yonent bi dañuy dem ay at benn yonent doog a ñëw diggante bi ñi yoroon xam-xam bu wóor ba dee léegi ñoom duñu am accès ci li yonent boobu indi woon ñooñu leen tuddee ahlu fitra ñooñu kenn du leen réglé dañuy dugg àjjana ci màndu yàlla parce que kenn owul loolu lu jar xam la diggante yonent ak yonent suñ demee ba message ba am fa léegi message ba coupé na ñooñu amatuñu accès ñooñu leen wax ahlu fitra léeg-léeg ndeysaan suñ gàmmkat ngay dégg ñu ni yonent bi mu ñëwee sallallahu alayhi wa sallam papaam ak yaayam kenn ku nekk dafa dem ci bàmmeelam la nga jóg muur sala baatu seede yi yaa ngi gis nga seede ba noppi nga tëddaat ñoom ñëpp nekk nañ jullit parce que na leen ba ñu tuub yaakaar ni ñoo fa nekk fekk na ñoom ak bi teguwu leen ndax bi ñu faatu boobu yonent bi eggagul ci oote te bële boobu ñoom passé nañ dañ àjjana lañ jëm waaye bugg safar ak ñàkk xam-xam ndax mu naan ñu leen ñu saleen baat ji ñu tëddaat voilà waaw mu ne yonent ban yonent maam Adama yonent la woon tappaloon nañ ko garab bi pour mu war a mën a conseiller waale ay doomam ak i sëtam ci xamal leen ni leen moom fu la nekkoon mais ku mooy yàlla yàqu maam Adama yonent la woon mais kenn yónni ko mais amoon na garab bi
am garab bi mooy koo mën a laay biir nga koy laay biir mais foofu duñ fa mbugal nit koo xam ne ñàkk na jàmm yàlla parce que nekkul lu deuxième yonent bi ci tegu mooy yonent yàlla Idris bi maam Adama ñëwee ñu teg ci quelque temps yàlla yónni yonent yàlla Idris tappal ko garaatu yonent mais yónni wuñ ko nekkul yonent bu ñu envoyé pour mu waaraate après la yonent yàlla Noox ñëw yonent yàlla Noox mooy première yonent boo xam ne moo lañu envoyé ci ay nit pour ñu oote mooy première koo xam ne message jox nañ ko message pour mu dem jottali yonent yàlla Noox ki ci mujj di yonent yàlla Noox ah waaw ñëpp Jibril moo doon nekk seen kii moo tax ci juif yi ñu doon wax naan ñoom Jibril di seen xarit yàlla daaw nañu ne meekaay loolu ñu nekk leen waaw dangaa wax santaan ci biir bi jërëjëf kontaan nañ ñaan yàlla fay la sëriñ su ma waaye la ñoon nekkoon ci daara yi mi ngoog gis nga yàlla ne ne nit def bàkkaar ba bàkkaar footoo di ko seen mu tuub moo war a far bàkkaar mu ne duma ko far dama fekk bàkkaar bu ne am ma sapp ko tuyaar mu raw yu bëri yàlla xam ne ci wàllu yàlla jiitu na imam jiitu na ustaas jiitu na xalifa général jiitu na ñëpp tey bi su ko defee da nga def naan doomu raam ci xam naa ma nga safara fekk na yow safar la yàlla jégal diw moom ma nga safara fekk na diw ba mu la rawee yàgg na ndax façon tuubam yàlla defar bàkkaar ba def koy soppi yu baddilu laahu sayyi'aatihim hasanaat moo tax Seydina Ali ibn Abi Talib mu ne gis nga tuub bi gën a neex mooy boo xam dañ ci ñàkk jom mu ne mooy ba nga ca tollee nga foo doon mooy yàlla ba ni te xetlee xaqtaay nee na soo tuubee na nga ñàkk jom demaat foofu jaamu fa yàlla ba ni yëkkat jooy voilà foo ma sa maanaam mooy yàlla ba xaqtaay fa nee na demaat fa ginnaaw bi nga tuubee nga jaam fa yàlla ba jooy fa da ngay gis nii am na sama benn xarit bu may waxtaanal saa yu waxtaanee ak man sama xel ci loolu lay dem ko muy riiroo ndeysaan Diouf mu ne 4 heures du matin la daan jóg dem ci baar yi di romb gaañi di leen fekk ndeysaan boobu moom rek lañ doon tuddee riiru ñu koy wéy fu nekk mu ne ba yàlla baax mu tuub loolu ba yàlla baax ko muy nott nee na nag muy jóg nag ci heure bi mu daan jóg di dem baaree ci la jóg di nott ndeysaan mu ne nag gaañ di ko balaa mel nag naan ko ngay teel a du fekk na moom heure boobu la daan dem ci voilà ma ne ko nag yaa ngi Allahu akbar Allah. Khamsa-Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Khamsa-Dina TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa-Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.